mbokk yi asalaamaaleykum ni ñu leen ko waxee woon démb dëkk yi nga xam ñoo nekk ci bët saalum réew mi te mu féete côté penku jot nañ am ay taw yoo xam taw yu am solo la ndax dem nañ ba ci Janké Maxa naka noonu ci Baalu foofu dem nañ ba am fa juróom-ñetti fukki milimètres ak benn mbokk yi nag li des ci xibaar ñu leen di xamal ni ba tey ñoo ngi wéy di xaarandi guddi gi jàpp suba teel bi ay niir yu takku yoo xam dina ànd ak dënnu te mu mën a jur ay taw ci côté ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci penku waaye incha allah ëllëg buñ ci yegsee niir yooyu dina dem ba wàlliyaan si daal di dugg si bu baax ci biir réew mi ba ñëw ba si digg réew mi ba noonu ba ci côté sow mbokk yi nag ñu leen di xamal ni loolu nag dina jur li nga xam ni moom mooy température dina xaw a wàcc te loolu dañ ko gis léegi ci kanam ñu xool suñu nataal image satellitale ak niir yi nga xam ni nañ ko waxee woon mi ngi noonu di feeñ bu baax a baax ci naanaka ci gox réew mi yëpp waaye nag ci côté penku la nar a gën a amee doole daal di dugg si nànk-nànk ba yegg si ci côté digg réew mi naka noonu ba ci côté penku ngelaw li nga xam ne mooy kii mousson di wéy di indi ba léegi ay peex yoo xam ni daal di àndaale tuuti guus te loolu dina gën a feeñ bu baax a baax ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi mbokk yi ci wàllum température yu jàpp guddi gi ba suba teel incha allah fi mu nar a gën a sedd guddi gi diggante Kédougou la ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar jàpp ñaar fukki degré ak ñett ca Ziguinchor waaye nag fi mu nar a tàng ci Ndakaaru la ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar li des ci réew mi mbokk yi ay température yoo xam dina am diggante ñaar fukki degré ak ñeent jàpp ñaar fukki degré ak juróom-benn waaye ni ñu leen ko waxee woon sax li nga xam ne moo dalee ci xaaju réew mi te mu féete côté penku ñoo ngi fay xaarandi ay niir yu takku yoo xam dina mën a àndaale ak ay taw naka noonu itam ci Ndar Géej naka noonu Ziguinchor ba ci Sédhiou waaye nag li des ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi naka noonu ba ci côté soow ñoo ngi fay xaarandi la nga xam moom la ñu waaye averse de pluie waaye nag suba incha allah bu ñu si yegg si niir yooyu dina dem ba wàlliyaan si daal di dugg si daal di maanaam daal di laal gox yi nga xam ñu nekk ci réew mi yëpp ndax foofu yëpp daañu fay xaarandi ay niir yu takku yu ànd ak ay dënnu waaye nag ci wàllum température fi mu nar a gën a sedd ci bëccëg bi diggante Thiès la Fatick Diourbel Linguère jàpp Bakel ñax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñeent waaye fu mu nar a gën a tàng ci Louga la naka noonu ci Podor Sédhiou ba ci Kolda ñax foofu ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar li des ci réew mi yëpp température dina dale diggante fanweeri degré jàpp fanweeri degré ak benn mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ni ñoo ngi leen ko doon dégtal waaye nag xibaar yi nañ leen ko tàmm di leen waxee mi ngi wéy di amee ba léegi su suñu ay plateforme saa yoo leen fa demee di ngeen fekk li nga xam ne moom mooy ay xibaar météo mbokk yi ñu leen ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf